soo ñëwee Makka ak Madina fexeel macha allah déjà avant ngay ñëw nga am sa programme boo xam ne yaa ngi ak moom mooy sa biir bopp nga xam ni soo ñëwee doo perte temps mathalan nga ni peut-être 2 semaines laa fiy def Makka ak Madina xëy na Makka une semaine Médine une semaine exemple laay joxe da ngay def programme nga xam ne boobaa yow xam soo ñëwee sa temps macha allah sa temps doo ko perte nga ne par exemple incha allah sama umra bi wala sama aj bi dinaa ci mokkal tel saar par exemple nga ne suratu rahman dinaa ko ci mokkal wala nga dinaa ci mokkal benn xisb wala nga dinaa ci mokkal benn juzu wala dinaa ci mokkal ñetti juzu yow yaay xool rek loolu wala dinaa ci mokkal suratu yaasin ainsi de suite ainsi de suite nga ne par exemple comme Makka en général dafa rëb Makka dafa ngoog moo gën a actif que Médine waaw doo am temps bu baax Makka en général Médine moo gën a daanaka dal nga ne par exemple Makka dinaa def nga jël ci tuuti ndax Makka adoration yi mu ngoog riti boo ñëwee Médine nga ne Médine dinaa jël lu bari dinaa jël benn xisb dinaa jël li mooy nga teg programme boobaa soo ñëwee incha allah taala di nga gis ni sa umra bu jeexee wala sa aj bu jeexee di nga gis ni avancé nga bu baax allahu akbar di nga gis ni avancé nga bu baax waaye des fois ñu bari dañuy ñëw subhanallah donc duñu avancé ci alquran duñu avancé ci seen i azkar def nañ seen aj def nañ seen umra baax na lool waaye nag mënoon na gën a baax kon tegal programme gaaw avant ngay ñëw nga tracé lépp xam looy def incha allah taala boo ñëwee lii nga fas yéene def yal na yàlla yombal def ñu ñun ñëpp yowmal xiyaama ñu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir aljanna yi gën a kawe yi allahumma amin ya rabbi